bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéen kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéen kaay yi tey nag le vendredi 27 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di coow li nga xam ne moom lañ dëgmal di coowal Toulouse en tout cas jóge nañ Arc war a wutali Toulouse googee nga xam ne moom la ñu war a wutali moom li ci des bareetul ay bis képp ci des en tout cas li wér te wóor moom la 11 lañ ko war a amal ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy dem bu soobee yàlla bu leen yàlla defalee jàmm ñoom ci le 9 boobee ca lañ war a dem noppalu le 10 le 11 war a nekk ci course boobu nga xam ne moom lañ fa war a amal en tout cas course boobu course bu ñoŋ lay doon course boobu ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a dem mboolem ñi nga xam ne ñoom am nañ ci audience war caa dem ñooñu daal ña ngay préparé pour war caa dem bu ànd ak ndogalu yàlla ki nga xam ne nag moom moo di Zal piste Zal arrosoir Zal mi nga xam ne moom moo tracteur bi Sarr mi nga xam ne moom mooy préparé piste bi ba fas yi man caa daw en tout cas Zal moomee daaw gis nañ ko daal mu def ci loo xam ne daal lu mucc ayib la ba tey tubaab yaa ngi koy waxtaane te bàyyeeguñu ki nga xam ne moom mooy régulateur piste doo nga xam ne moom moo nekk foofu ci course Toulouse boobu di Alain Dominique moom wax na ne Zal daal gis na ne Zal nit la koo xam ne daal ku mu naw la gis na ne daaw gis na préparation bi nga xam ne moom la préparé woon bi muy ñëw ci Toulouse bi ci costume bi nga xam ne soloon na ko ak li nga xam ne moom la ko boole loon di cravate marié couleur bi nga xam ne moom la ko def boole ko ceinture bi nga xam ne marron la wëlbatikuwaat boole ko sac bi nga xam ne marron la moom nee na mi ngi sàkkuwaat ci Zal moom nga xam ne moom moo piste bu Sénégal moom daal mi ngi roy ci moom loolu nga xam ne moom la solaan daaw nee na mi ngi koy ñaan mu indiwaat marié couleur boobu nga xam ne moom la indi woon daaw bu jërul sax mu koy changé benn yoon ndax daal marié boobu daal saf na ko trop ba tax moom la jël def ko profil en tout cas Zal moomee moom xam nañ ne yëgagul ne moom am na ay naataango yoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci réew moom nga xam ne ñoom ñoo di Toulouse ku ko jotul na nga ko jottali ñu wax ko ne Zal daal en tout cas am nañ ñu waa Toulouse ñoom daal ñu ngi koy rey da wax nañ ne sax ñenn ñi nga xam ne ay propriétaire lañ danañ déguisement bu mel ne bi nga xam ne moom la Zal defoon daaw ca course Toulouse boobu leneen li ci dolli ku saak boobu lañ koy laaj lan moo ci nekkoon ak saak bi mu ñu jongaare la woon ñu gis Zal daal fu mu jëm rek laaj dig ngàddu saagam boobu ànd ak moom rek ba fu mu taxaw rek taxafaale fa ak saagam boobu ñuy laaj saag boobu lan moo ci nekkoon ba tax Zal fonk saag boobu fu mu jëm rek yor ko fii la ñu yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar. On est très content de vous. Chaque année, vous nous invitez ici. On veut, vous nous donnez de manger très bien. Vous nous donnez tout. C'est pour cela quand on vient ici, on met ça, les tenues africains. Comment ça s'appelle les tenues africaines? Khaftan, ça s'appelle Khaftan. Ça s'appelle Bazin. Okay. On est très content.